Samun mun ya koy yek du ya koy yek jefe ko mo koy fajj jama tax ngay bek tax ngay bek woné ko doyna sek bu yon jeexul acca bo waxu sil waxu sil waxu sil be nga bok ci de xajan du rus dara bok ci jos noyo balew de nga mandu ci bul di wéru ci ken non non comment fi ñe pa am problème pour tok di fe non non comment le ligue rek moy fele ding ko jayante ding ko jayante ku ne lu sa job mun ko lol moy sa dole dole ding ko jayante ding ko jayante ku ne lu sa job mun ko lol moy sa dole sa dole la sa dole la ku nek fi nga mune sa dole la ku nek fi nga mune sa dole la sa dole la sa dole la ku nek fi nga mune sa dole la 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 ku nek fi nga mune sa dole la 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 ku nek fi nga mune sa dole la xam li nga mun diko def jogal bu tok di xar ko la yow balé ku ñepp xam fo jëm do gaawa dem kenn du nang ko fi o balé nit amo dara lu sa bop sa bané jogal nang ko tok bu tok di xar gantu lu tapalé so japputé kenn du la jappalé lo yëngu nang ko antan do la du chaxan lu la xamé bu ci sagan na nga woné sa man man fa ci jappul nga mëna sigil sa askan ku né ci lo mëna nek jappal bu ci ban dara bay xar salary bu rappelé nga mun xabal def ci gam sa bolé ci sabari dinko jayante dinko jayante ku ne lu sa job mun ko lol moy sa dole dole dinko jayante ku ne lu sa job mun ko lol moy sa dole ku nek fi nga mune sa dole la sa dole la sa dole la ku nek fi nga mune sa dole la ku nek fi nga mune sa dole la sa dole la sa dole la ku nek fi nga mune sa dole la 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 ku nek fi nga mune sa dole la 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 ku nek fi nga mune sa dole la dole dinko jayante dinko jayante ku ne lu sa job mun ko lol moy sa dole dole dinko jayante dinko jayante ku ne lu sa job mun ko lol moy sa dole sa dole la sa dole la sa dole la ku nek fi nga mune sa dole la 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 ku nek fi nga mune sa dole la it's real life music.